Orange Money, sponsor leader de Summer Fun Show saison 1. Sen kalpe Orange Money moo fi gën a yomb soo yónnee 10 000 francs CFA 80 francs kese ngay fay waaw téléchargé leen gaaw seen application hey Orange Money weesu na kalpe. Thé Flécha. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia. Delia, chocolat bigane. Yon yamal bagam. Chips Buggy. Chips Buggy, dangay am lu bare. Papier A4 Distingo. Restaurant L'Avenue, Abyss Garden. École de formation CAIF. École de formation Supémax. Vous offre Summer Fun Show saison 1. Orange Money mooy sunu kalpe waaw dëgg neexul Orange Money mooy kalpe bi ñu taamu bu ñuy gunge ci lépp lu ñu soxla kalpe bi gën a yomb gën a wóor gën a yaatu gën a noppale gën a xéewale gën a oyof maanaam daal ci gàttal mooy kalpe bi gën ci ñun di ñu jëriñ te duñu sonal bés bu ne mu ànd ak ñun ci lu ñu ëppal solo yónnee ak a jot xaalis ci réew mii ak bitim réew gën a yomb fay sunuy facture te duñu buuse mètre régler sunuy achat ci bépp boutique partenaire gën a neex Orange Money nee na du fa yem ak ñun ubbil nañu yoon yu bees ngir yombal sunu dundin ci bépp fan jëlee xaalis ci sa compte bancaire def ko sa kalpe wala ci beneen sens bi mën na ne waaye yéen lu dàq li xanaa leen rek am sunu QR code ci sunu carte Orange Money wala si sunu application ngir sunu lépp di gën a gaaw gën a yomb gën a wóor gën a bar Orange Money ak ñun ba géej gi fer am na fu mu commencé mais amul fu mu yem te fu mu yem neex Orange Money moom rek la ngir ñëpp la Orange Money weesu na kalpe. Orange Money. Pour des moments de douceur, de plaisir et de convivialité, emportez-le avec vous. Prenez le temps, marquez une pause. Une plongée dans un tourbillon. Un mariage entre une feuille de thé vert. Une explosion de fraîcheur, riche en théine. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia, chocolat bigane. Yon yamal bagam. soo bëggee ñam lu neex chocolat bi fi gën a neex. Delia, ci biir nekki moo ci man te amu ci morom ñamal xam ne benn la. Delia, Sénégal kay leen ñam ko chocolat Delia mooy ko ci biir réew lañ ko defaree kay leen ngeen mos. pâte tartinée de qualité nutritive et vitaminée. Delia, chocolat bi gën a neex. Yon yamal bagam. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaway bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaway bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Set naka sel njëkk li yomb na. Chips Buggy bu ci gën a neex nga ne mobile. Chips Buggy am na fromage am na barbecue. Chips Buggy am na limonio am na ketchup. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaway bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaway bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Depuis combien d'années maa ngi liggéey sama ay clients dañ ma mës a respecté. Papa, dama yëpp manif bi day tëj. J'arrive mon trésor. 15 jours nga ma waxoon ci les contrats du Sénégal. Ça fait maintenant 2 mois. Le travail c'est le travail. Désormais, avec Distingo, achetez vos remèdes de papier à carte de haute qualité fabriqués au Sénégal. waa maman fii du yoonu manège bi de waa man kañ laa yegg.
chéri kuy waliyaan dafa fekk sa dëkk tëggul ak distingo jaratul ngay commandé kayit bitim réew qualité bu mucc ayib te ci réew bi lañ ko defaree. Mon trésor, merci. Distingo se distingue par sa qualité. En cette période de chaleur, Cosmic vous donne la solution pour garder le sourire et sentir bon toute la journée avec sa large gamme de Like. Vous avez le choix entre Like Pure qui incarne la classe, Like Candy, la joie de vivre, Like Secret, which one you love. Et tu peux le faire avec Like. Yes, we can do it. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like numéro 10. Sentez bon tout le temps. waaye dugg ci bërëb ñëpp taf seen bakken loolu moom da ngaa gisul Like mooy bomb ci jamonoy tàngoor bi fraîcheur la lay indil. Alors l'émission se poursuit bien entendu ñu ngi nekk fi nga xamante ne mooy Guédiawaye mais avant ñuy poursuivre regardez comment nous avons été bien desservis par la nature regardez environnement bi nga xamante ni foofu nañ nekk c'est extraordinaire c'est vraiment magnifique fi ñu nekk xool leen ngeen apprécier lii ñun ñoo ko moom kon nañ ko sàmm di wax xale yi quand même que ñu ngi fay depuis tout à l'heure mais il faut vraiment qu'ils soient très très prudents na parents yi gën a farlu tamit même bu xale yi demee géej ñu daal di leen di sensibiliser c'est très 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 important. leneen li mooy on remercie et on encourage notre frère Abba bi nga xamante ne barki démb def na show bu extraordinaire def na Abba show bu toj machallah mais xam naa ni seetaan ngeen ko en direct sur la TFM dañuy continuer ak jeu bu extraordinaire jeu boo xamante ni vraiment coach bi nañuy dem parce que gis naa ko depuis tout à l'heure muy sànni muy mbaal di expliquer da ngay yéeg da ngay wàcc da ngay xëcc vraiment bëgg naa xam tey coach Matar mais coach ba xam nga ni duni bu sa tànk dëgërul billaay doo dem. heureusement da ngaa jàpp. lii gars yi mënuñu ko. waa Sénégal xool leen moo lay ndaak. non dama jàpp taw dama jàpp du ma ko lâché damay joxe Balla Gaye xoolal. oui ma saa yoo ko bëggee dañu daal di laale amul problème. alors coach tey gis naa xale yi ñu ngi toog ñu def à genoux ma gis ay mbaal gis ay saaku ban jeu la ñuy waaj a entamé. alors ça fait partie des richesses de notre pays la pêche qui dit pêche dit once donc jeu bi mi ngi tudd once. moo tax nga gis ay mbaal ay saaku ñu defee ko ci booru géej. alors li muy demee mooy chaque joueur chaque groupe A contre groupe B. groupe A am na 5 sacs. ak mbaal. groupe B am 5 sacs ak mbaal. waaw gis naa ay jigéen tamit yu taxaw de. ñoom ñooy capitaine d'équipe bi. d'accord tey jigéen ñi ñoo diriger sama fun show. comme d'habitude elles ont toujours été capitaines les femmes du Sénégal n'ont jamais rien lâché. alors elles ont toujours été parmi les meilleures elles ont gagné pas mal de jeux. tout à fait alors cette fois-ci c'est elles qui vont diriger les hommes. waaw donc ñoom ñooy diriger tey góor ñi ñu def compétition bi li ñuy def mooy njëkkante feesal saak yi en sable suuf. waaw takk ko ci mbaal bi. waaw góor ñi yenu suuf si. waaw ak douleur ak poids-am. waaw takk ko ci ndigg xale bu jigéen bi. benn buum moom mu diriger convoi bi. waaw ñu jaar def parcours. ñu def parcours bi nag dafa am ay obstacle. waaw bu ñu franchir obstacle yëpp. waaw mooy camp bi bu ñu paree camp bi dafa am ay escalier bu xale bu jigéen bi war a wàcc yéeg wàcc ñeneen ñi resté ci ginnaaw. là la compétition commence la vraie compétition commence parce que am na beneen buum bu ñu fekk foofu bu am 11 bi ñuy nappee. waaw léegi nag ñu sànni buum bi pour napp benn bool ki di bool benn bool en bois ki njëkk indi sa bool yaa gagné donc dafa mel ni ñu dem géej nappi indi kër ga togg de fama ceebu mais nag yaa ngi wax lu doy waar parce que ñi nga xamante ne ñooy xale yi dëkkoon ville dinañ ci xam dara ma leen di jaajëfal waa Anse Bernard ñi nga xamante ne ñoo dëkk teeru Baye Soogi ñi nekk teeru bi bu njëkk ba xale yooyu dëkk Soumbédioune dañ daan sànni géej di napp ay rouge kon ñu jaajëfal kullu mool ñu ngi leen di jaajëfal bu baax xaalisu mool Mbay Yaraax ñu ngi leen di jaajëfal Mbay ndax man diggante Bargny sama papa ak Gendar sama yaay donc vrai mool la maa ngi bëggee ñëpp waa Gendar waa Bargny ak képp kuy mool Yoff Ngor Tongoor ñëpp a ngi ci biir que le jeu commence. kon ñu décompté alors ci yow la des yow comme d'habitude c'est à toi de démarrer le jeu. allez on va démarrer li nga xamante ne mooy sama fan show bi kon nag jeu bi mu ngi tudd 11 kon nag pare leen ngeen daal di suivre ngeen encourager xale yi xool ban équipe vraiment moo leen di gënal waaye je rappelle que ñi nga xamante ne tey ñoo nar a gagné ci jeu bi ñoo nar a dem ci compétition bi nga xamante ni vraiment moo nar a nekk suñu 3e épreuve sans plus tarder
Restez concentrés, on va démarrer tout de suite. 5, 4, 3, 2, 1, top, c'est parti. sac bu feesul dañ koy sottiwaat. saag yi na fees coach nee na saag bu feesul dañ koy sottiwaat xale yaa ngi accéléré xale yaa ngi gas xale yaa ngi tibb suuf. jeu bi nag c'est purement écologique lépp loo xamante ne gis ngeen ko duñ ko fi sànni bu ñu paree lépp nañuy buubaat te di rappeler que il faut qu'on puisse maintenir les plages propres ndax tey géej gi bu setul woon amaana duñ fi mën a def li nga xamante ne mooy suñu jeu kon ku naan ndox bul sànni ku lekk bul sànni teg ko sa côté booy ñibbi nga jël ko yóbbaale ko loolu laay lancé ci biir sama fan show comme quoi on joue mais dañuy boole utile ak agréable kon nag nañ ci dem xale yaa ngi root saaku yi ñu ngi koy takk voilà na saaku yi fees dell na saaku yi diis tekkiwaatal mu gaaw na gën a fees tekkil na gën a fees taxaw leen tekkil na gën a fees wàccal tekkil daa mën a fees tekkil waaw nan dolli leen ba mu fees tekkil très bien je rappelle que les deux candidates ñaari xale jigéen ñi ñoo nekk capitaine d'équipe très bien xale góoru Sénégal ak ñoo am jom yéen a ngi def li ngeen mën très bien léegi nag jeu bi remarqué naa ni boo amul li nga xamante ni mooy maanaam boo leen déggoowul boo leen liggéeyul en équipe doo leen mën a dem parce que il faut ngeen xam noo leen di takkee noo leen di tegee ak noo leen koy yëkkatee ngeen mu nekk ngeen am harmonie comme ça xale bu jigéen bi nga xamante ne tey mooy jiital convoi bi mën a dem ak moom on regarde. taxaw leen capitaine mooy diriger jiitu ba bant bi buum bi toujours day tendre eh demal mi ngi sa ginnaaw bàyyil buum bi buum bi na tendre Abou Ndiaye kii sa ginnaaw allez attention daa mel ni équipe A moo gën a gaaw attention équipe A yegsi na ci premier obstacle bi ñu ngi gas ñu ngi daw ñu ngi yen ba tey bàyyiwuñu sama gars yi li ma xamal mooy dinaa pekk 5 kilos suuf si neexalul kenn wépp très bien attention équipe A moo nekk nii équipe A mu ngi équipe B tamit mu ngi gas bàyyiwuñu attention foog mu mën a jàll ci li nga xamante ne mooy premier obstacle bi bien ñëpp ci suuf lañ war a jaar très bien xam nañ ko jege leen mën a xool seen impression ñëpp ci suuf lañ war a jaar ayca ñoom jàll nañu yéen a def attention stop ayca ils sont arrivés équipe B mu ngi dem équipe A yegsi na vous avez vu attention allez amatul
amatoo leen droit yéegal. ayca xool naka ngeen mën a ajuster. na ñëw. ajuster ci attention ajuster leen ko mu ñëw. allez poussez maanaam jeu d'équipe la attention il faut ngeen def ko ensemble. Ils ont des difficultés lan moo xew. mënul jël buum bi ah. ok. voilà je pense que solution. attention. essayé leen yéeg ci kaw lii. voilà léegi nag wax nañ leen nañu yéeg tuuti parce que buum bi jotul. pour moom mu mën a jot. très bien. attention. mun ngeen yéeg ngeen dindi ko pour buum bi. Attention. Très bien. Très bien. léegi mu ngi koy natt. gis ngeen ko mu ngi koy natt. équipe B mu ngi natt. équipe A ba tey. attention équipe A tamit mu ngi jéem a xëcc mais équipe B ba tey mu ngi dem. jox nañ gële. damay waay wax. attention. gaawal gaa yaa ngi dem. ayca xëccal. gis ngeen ko Aram actuellement. allez il faut me briser man sànq fi muy yem. c'est un jeu. en fait gis ngeen ko elle a du mal à napp li nga xamante ne mooy bool bi. très bien. doucement elle l'a eu. mu ngi koy xëcc. doucement. techniquement. alors c'est un peu compliqué. elle va y arriver. attention keneen kaa ngi xëcc. Aram doucement il faut xoolal boo stressé doo dem. Elle n'a pas réussi attention. nee nañ ko na jël temps wam. petit. attention actuellement équipe A moo nekk nii ak Mariem mu ngi lancé mais elle a du mal parce que mbir mi tam foog nga natt ko daa war a napp li nga xamante ni mooy espèce su bool bi nekk fii mais elle a du mal à lancer pour maintenir li nga xamante ni mooy sa cible. très bien il faut nga am stratégie yëngal il faut nga xiiral il faut nga am stratégie très bien boo amul stratégie très bien c'est difficile c'est compliqué attention léegi nag gis ngeen ko équipe bu nekk équipe A moo nekk nii ànd ak Mariem à la tête moo nekk capitaine bi góor ñi ñoo téye saako yi et c'est pas évident parce que naaj bi tàng na nekk ci suuf si métti na wéeru ci bant bi métti na mais c'est ça le jeu léegi nag ñoom ñoo nekk ay noppam ñoo nekk ay bëtam parce que à elle seule boo taxawee fee xam ni doo mun a ndax xam naa booy seetaan dina yóbbu seen biir kër waaye fi mu toll nii xale yaa ngi souffrir man sax maa ngi yëg nag métti bi on va essayer de voir équipe B attention équipe B coach daa mel équipe B elle va y arriver elle va y arriver non pas encore allez doucement concentration elle va y arriver elle a réussi oh là là alors voilà elle a réussi bravo guys bravo l'équipe bravo guys bravo à l'équipe B la fatigue bravo l'équipe B hip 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 yëkkati ko ci kaw mu xool voilà elle a bien mérité coach mais vraiment sànni bi pour man lu yomb la mais pour mën a maîtriser li nga xamante ni mooy kii bi ŋoos bi nga daal di koy sànni di xëcc c'est pas évident nan nga ko dundee tey Aram waaw tey moom yaakaaruma woon ne gars yi am nañu stade bii nii xalaatuma woon ne gars yi dinañ def lii quoi def lan dinañ teg jeu yu mel nii
waaw musuma ko woon imaginer tey laa ko dégg. dund nga ko bu baax. bu baax a baax a baax. mais tey sa benn instant yaa ngi stressé yaa ngi énervé di gëstu xool kay fu mu toll sa équipe delloo si la. tey ñoom ban taxawaay nañ amoon ñu ngi woon ci ginnaaw ñoo tey woon lu diis li tey bëgg naa nga wax moom naka nga liggéey ak ñoom. waaw sama gars yi moom di leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax ndax def nañ travail équipe parce que ku nekk mu naan aram defal lii kii naan aram defal lii kii naan bàyyi ko mais teewul xëcc dikki rek. mais coach dafa soxor ay soxor kele. mais gis nga donc. coach yaa bon dañ lay koŋ. Ndeye Ndack tu as vu moom bokk na ci ñi njëkk a perte jeu be. waaw tey mu diriger en tant que capitaine. équipe bi gagné waat le jeu qui suit. loolu day wane bravo persévérance. dans le jeu mais dañuy jàngale aussi li ñuy wax dynamique de groupe. dynamique de groupe boobu daf leen permettre tey groupe bi yoroon lu décide di communiquer di ko wax lan la war a def. donc góor jàpp si góor ba fa yàlla. un clin d'œil à tous les pêcheurs du Sénégal. waa Gendar waa Goxu Mbaaj waa Pont de Xoole waa Cambérène waa Bargny waaw parce que bu ñu nekkee tey ceebu jën jàmbaar yooyu tax gis ngeen ci kaw joor gi moo métti ni waxuma la ak nag ci biir géej gi. Vraiment. Alors bégee donc que le jeu continue je laisse Ndeye Ndack continuer avec très bien alors xamal ma sama gars yi gis ngeen ko ñoom ñoo taxaw nii xam naa tey ku nekk bëggoon nga kontaan parce que ils sont encouragés par leur famille ils sont encouragés par leurs amis seen waa gox nag ñoom vraiment dañ leen gëm waaye bu leen fàtte ni tey naam sax aram moo nekkoon ci kanam naam benn équipe bi moo gagné waaye ñi perte tamit vraiment ils n'ont pas démérité lii nag mooy esprit sama Fun Show. Troisième jeu nañuy daal di démarrer tout de suite sans plus tarder aram daal di jël li nga xamante ni vraiment mooy ay chips am na chips yi ñëw c'est très important ñëwal na trophée bi ñëw waa chips bëgg ñu leen di jaajëfal bu baax a baax sans oublier nos sponsors. Orange Money, sponsor leader de Summer Fun Show saison 1. Orange Money moo gën si ñun ndax moo gën a yomb xoolal soo yónnee 20 000 francs 160 francs rek kese ngay fay nga ni billahi téléchargé leen gaaw seen application Orange Money weesu na kalpe. Thé Flécha. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia. Delia, chocolat bi gën a neex yow ñamal ba xam. Chips Buggy. Chips Buggy dangay am lu bare. Papier A4 Distingo. Restaurant L'Avenue, Abyss Garden. École de formation CAIF. École de formation Supémax.